Serigne Saliou Seck dale nag jàmm rappel à l'ordre mi doon rappelé à l'ordre Pastef moo ni fàng ci yéen kaay yu nu xëyandoo l'observateur ne manifestation ba réussir na mbooloo mu takku ñoo demoon démb wuy ji woote rappel à l'ordre journal L'As ne dëgg la manifestation ba bari woon na mbooloo ku nekk yore pancarte bind ca naqar wi la yitteel ci nguur gi fi nekk source aane mobilisation triple XL le rappel à l'ordre def ni ki démb yéen kaay bi ne ba Jomaay ak Sonko nekkee ci bopp nguur gi ak léegi démb la ni soogaa gis mbooloo mu toll nii génn di ŋàññi seenu ko doxalin Abdou Karim Gueye xurum xaq mi ko jiite woon ne lii teeñ bi la yan bi sax yegg seegul te fii ba 2029 nii lay demee li waral mbooloo mi génnoon xurum xaq ne moo di ne askan wi ñoo sonn am mbetteel mu rëy ci Ousmane Sonko mi nu amoon ci moom yaakaar ju rëy tribune yéen kaay ne muy société civile activiste ak opposition ñépp a génnoon démb ci ñaxtu bi Les Échos ne moo taxit feesoon dell la def gaay yi di sàkku ñu bàyyi ñu duppee ay détenus politique Walf Quotidien ci piqûre bu saf sàpp la rappel à l'ordre rappelé ordre Pastef Le Quotidien front la contre régime bi fi nekk journal L'Info ne démonstration de force dëgg la gaay yi def ni ki dem réew mi quotidien mbooloo mu takku ñoo génnoon Les Échos ne Ousmane Sonko la faw turam gënoon a fës gaa ñi ne réew mi lépp fi am ciy lënt-lënt ak doxalin ku bon ba ci jaay doole loxob Ousmane Sonko génnu ca doomi ancien premier ministre Amadou Ba dugg na kaso L'Observateur ne Ibrahima Ba la tudd moom ak Cheikh Tidiane Seck ak Saliou Sylla démb lañ leen def mandat dépôt rapport CENTIF moo leen kepp ñu leen di toppee booloo dëbb li njaa ko porgun moomul Libération yéene kaay ne loolee nag moo nar a gën a dugal Waly Ballago Seck ndax ci benn dossier bi la bu pôle judiciaire financier ci leen jàpp Ibrahima Ba mi doomi Amadou Ba ab chauffeuram Cheikh Tidiane Seck ak Saliou Sylla ba def leen démb mandat dépôt lii tax journal bi ne mbir mi moo ngi gën a teng ci faramareen bi ci ay mbiram dëgër jamono ji ba yàgg ci lool moo di Barthélémy Dias Les Échos ne Khalifa Babacar Sall moo ngay naqarlu li ñu ko def muy foqarti ci moom mairie bu Dakar Khalifa Babacar Sall ne loolee mooy tekki nanguli waa Dakar bëggoon ak itam delloo gannaaw démocratie réew mi lu buur ak ñoñom booloo ni lii kat na sotti tey ku am xel da ngay bég ca loolee te far ca jëm ñu jëm ci tribune yéen kaay wax ci xalaatu bu Amidia bi dul neex benn yoon étudiants yi journal des médias bi ne maire Amidia nekk député Pastef nee na ci plan redressement bi nañu wàññi waale bourse yi ni jox étudiants yi li wàññi koogul moo di mbëkk mi Sud Quotidien diggante weeru janvier jàpp juin 2025 am na lu gàtt-gàtt junni ak juróom-ñett fukki sénégalais yu jëloon gaali loo ci mbëkk ba dem biti réew ñu defaat leen ci roppalaan delloo si leen ci réew mi te loolee terewul ba tey ndaw yi ñoo ngi woy di defi pexe ngir dem ci mbëkk mi mbënn mi Le Soleil national nee na nguur gi ñaari milliards ak genn wàll la fas yéene def ca inondation ya ca Touba Pikine Géejawaay coowul suuf amati na fa Direct News ne ñaari parcelle lan fa jaay ñeenti nit di lu doy waar li ëpp tool moo ngi ci xët u njëkku L'Observateur journal Futur Média bi ne tabaxub stade ba nekk ca Grand Yoff léexoor dëbb li njaa ak njubla ngu rëy moo fa am musiba mu rëy it moo am ca Ngaparu benn jeek bu am ñeent fukki at ak ñett lan fekk ñu rey ko ba damm loxo ya L'Observateur mi ko bind ci xatam ne cité mixta bi nekk ci Dakar itam démb ci guddi am na fa benn jeek bu daanoo ci ñetteelu étage waaye yéenekaay bi nee na ba fii kenn xamul ba xam accident la wala dafa xaru